nekkee daaw heure bi daan na fekk muy nemmeeku tuur waaye ren ba léegi nemmeekoogul tuur man dama foog ni gouvernement bu bees bi amuñu ay bureau yow àggaleel nuyul président bi waaye moo rafet ñaareel nag bu taxawaay sàmm seer bi jabaru Diomaye taxaw quelle classe. ñaanal président de la république yàlla dolli ko sàmm. ñaanal gouvernement bi ñëpp. waaye itam ñaanal opposition bi. ñaanal président Macky Sall. man bu ma doon dem sa Diomaye lay demaale. ñoom julde te julde bu demee daaw da dem man kese du ma dem ci kàddu yàlla yow julde bu demee moom midi 10. non daaw sama xarit la daaw du dem. mais daaw dañuy ànd yàlla dina ko laaj oto yi ma la dénkoon pour nga jaay ko noo ko jaayee waaye ku neex ki ñëw na waaye mënuma manqué ci télé bi mënul nekk yàlla soxlaaguma yéen a ma gën a soxla ñaan leen ma yàgg fi. émission bi nga moomal ko sa bopp. di ci def taxawaay yu am solo. boo demee wéetal ñu waaye boo ñëwee yëpp ñu àndaat ak yow ndax mbaax gi nga xam ne yàlla def na ko ci yow. kon pour yow dama naroon demee noonu man bu may dem dama lay yóbbaale ñaanal yàlla ma yàgg fi bu ma naree bay dem de naa yóbbaale Modou Fall ak képp kuy liggéey TFM man du ma demee noonu dem man kese damaa dof waxuma sax waa biti yéen ñi liggéey fii te ma bokk ak yéen groupe Futurs Médias yéen ñëpp bu may dem dama leen di yóbbaale kon ñaan leen yàlla ma yàgg fi te xam naa ne sama doon dem moom ala kulli haal bu ma demee midi 1 oustaz Modou Fall midi 2 après daf ñoom Kebs Thiam ñoom ñaatam ba ci journée boobu moom xanaa Youssou mii bi tereem moo ñu hommage ñun ñëpp. day dem waaye bu ma moom day hommage ba pare ci buñ koy dugalee générique moom ci lay demaale barki Serigne Bamba du ma dem man kese damaa dof àggalil yow tamit ñoom yow dañoo foog ni man rek maay dem déedéet bu dem doon am de bu ma demee midi laa wax midi 1 Modou Fall day dem après ñoom Kebs ak ñoom Biisu Ndiaye Mamadou Ndiaye moom midi 10 lay dem Corambaar Ndiaye moom ay et demi lay dem maanaam man kese pour nit toog ci télé bi naan ñu ngi koy rendre hommage yàlla na ko yàlla xaree fële. di ko fàttaliku dañ naan ñu ngi rendre hommage ñi mu yóbbaale ñëpp ndax dem ba 10 waaye yow moom bu ma demee midi yow midi 2 secondes kon ñaan leen ma yàgg fi oustaz. Pape moom xam naa ni veille bi lay dem moom mooy njëkk a dem. Pape yàlla yàgg la fi lool. allahumma amiin sallallahu alayhi wa sallam